bisimila ci ëttu yëglekaay yéen kaay def lu baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéen kaay tey nag la mardi 3 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk di 3 boo xam ne kenn dootu ko fàtte rawati nag weer bi nga xam ne moom la ñu nekk muy weer ak octobre li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal bokk na ci Arc de Triomphe wala coowal Arc de Triomphe li nga xam ne moom moo amul bërki démb ca dimanche yi nga xam ne moom la ñu génn en tout cas li wér te wóor moom fas yi nga xam ne moom moo ko raw moom impact moom di ndaanaan dëgg en tout cas ñi koy coiffé di ndaanaan dëgg ndax defoon nañ ko ci 2020 tey ñu wëlbati ko waat defaat ko ci 2023 muy loo xam ne kenn dootu ko naatable lu waay feneti gis ko loolu lu waay feneti gis ko en tout cas loolu it moom moo amoon ci délégation bi nga xam ne ñoo jógee fii demal ci bitim réew ma nga xam ne lañ dëgmaloon fa lañ doon amal Arc de Triomphe bi en tout cas li wér te wóor moom ñi jóge fii woon bàyyeekoo woon fii wutale yu Arc de Triomphe keroog ba ñu dem ñu ngi tombeek gàmm ba ci suba ga ñuy tombeek alxames boobu la tombeloon en tout cas li wér te wóor moom ñoom dugguñu Royal Air Maroc dugguñu Sénégal SA en tout cas dugguñu Bruxelles Airlines waaye dugguñu Iberia yooyu yëpp dugguñu ci benn bi nga xam ne moom la ñu dugg daal moom moo di ndaanaan lu mag la dëgg nga xam ne bu taxawee ay ndaanaan képp ñoom ñoo ci dugg ndaanaan loolu taxaw ci la ndaanaan yi dugg ca lañ wutali Paris la France keroog lañ fi bàyyeekoo ñu ngi fi bàyyeekoo 22h keroog bi ñu naan du fajar la leen fekk ñu dugg ci nga xam ne moom moo di Paris la France en tout cas li wér te wóor moom di hôtel boobu nga xam ne fa lañ dal di hôtel Hyatt Bruxelles Airlines gisuñu ko fenn dañ koy dégg képp waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo ci demoon it première classe lañ dagg ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci demoon di ay ndaanaan di ay jàmbar dëgg yàgg caa dem yàgg koo fekke ji ñoom ñoo demaat ñoo ko fekke jiwaat en tout cas ñoom Arc de Triomphe ñu ngi koy bëgg a miin daanaan yi nga xam ne ñoom ñoo jóge fii dem ci bitim réew Arc de Triomphe ñu ngi koy bëgg a ràññee xam goo xam ne xam gu wér la xam gu mucc ayib la xam gu kenn du ràññeet la en tout cas ki nga xam ne moom moo jiite woon délégation boobu di son excellence ñu naan ko monsieur Adama Bao borom bi ma ci duggee Adama Bao moom defati na jaloore ji rëy ci fi nga xam ne moom lañ wutali woon di Arc de Triomphe ki nga xam ne nag moom mooy DG écrit bu Lambar Fall ñu naan ko monsieur Omar Bao Junior moom Omar Bao moomu daal marqué na empreinte am ca diwaanu Arc de Triomphe en tout cas li wér te wóor moom mboolem jege ñaale xarit yi ak mbokk yi ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa mu fekk leen fa ñoom ñooñu daal wax na leen de daal yeesalaat na daal digganteem ak ñoom rafetalaat ko ñu mat sëkk en tout cas moom nam ko daan defe rek ca la ko defar waaye at mu mujj rek daxaat ma jàkkoon ñëwat naa ne woo na leen dajale leen xamal leen ay mbokkam ngeen ay xarit ngeen ay jege ñaale ngeen mënut a dem ba leen mënu leen dem ba ko ndax yéen a bokk li ñu bëgg ki nga xam ne moo jiite délégation boobu di Malick France moomu bokk écurie Lambar Fall ak ki nga xam ne daal moom moo di Ousseyn Ndiaye ñoom ñooñu daal bokk na daal ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a fës ak ki nga xam ne moom moo di Signor gis nañ ko ca Signor ndaanaan dëgg la waaye moom écurie réeni bu professeur Sakhar Thiam IDD université Dakar Bourguiba moom la bokk ak ki nga xam ne moom moo di Lino ak Valdo ak mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bitim réew nañ ko daan defe daal lañ ko daan defe invitation ba matatina mboolem li nga xam ne war nañ ko faa amal nañ ko fa muy ay waxtaan yu am solo ak gëj a gisante nemmee konte bi loolu lépp daal mi ngi amee ci teewaayu Omar Bao Junior mi nga xam ne daal ni mu koy defee ci réew mi nga xam ne moom la dëkk baax fekk ko fi mu fekk fi baax ni mu koy defee fii noonu la ko defee ci Paris la France moom daal wax na ne fépp foo xam ne daal nit fas nekk na fa xaritam nekk na fa ab jegeñaaleem nekk nga fa wala nga bàyyi ko ci réew mi dem ci bitim réew bu la gisee daal dana la jàppe comme boppam dana partagé ak yow lépp loo xam ne na ko ci lu baax dana la ko digal pour nga jël yoon wu baax en tout cas leneen li nga xam ne moom moo ci jot a fees di Alaaji Doorali moom di jàmbar dëgg di ndaanaan dëgg moom joke bi nga xam ne moom moo raw Arc de Triomphe di ndaanaan dëgg moom joke boobu bokk na ci formation yi nga xam ne Doorali bokk na ci ñi nga xam ne bokkoon nag ñoom écrit ñu jugee ci formation am kon danañ ko ci félicité bu baax a baax moom Alaaji Doorali moomu fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar